Seydina Limamou télé yëpp déficitaire amul benn télé bu fi am xaalis ku fi bëgg sa dënn di jaay milliardaire da ngay nax sa bopp. Bouba Ndour yëkkati ay kàddu que ni presse yi amuñu xaalis patron de presse bu fi fëgg sa bopp que ni yor nga ay milliards da ngay nax sa bopp kàddu yooyu nag Bouba Ndour moo ko yëkkati ci jàkkaarloo bi nekk aljuma ji ñu weesu. vidéo boobu lañ leen jox ngeen seetaan ko waaye tamit digluwaat bu baax a baax li nga xam ne Bouba Ndour wax na ko ci cam soxal nag mboolem patron de presse yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi can wax privé bi waaw mu soxal nag ñu ci mel ni ay des médias 2STV E-Média Bouba Ndour maanaam kàddoom yi mën na ni maanaam cri de cœur la wala soit lu nekkoon ci xolam lu yàgg mu génn ko mais nekk na kàddu yoo xam ne daal mbokk yi ku ko déglu di nga ko dégg waaye bu leen fàtte abonné activé cloche bi ndax vidéo bu mu dugal ngeen mën koo gaaw jot mbokk yi déglu li Bouba Ndour wax. Seydina Limamou télé yëpp déficitaire amul benn télé bu fi am xaalis ku fi bëgg sa dënn di jaay milliardaire da ngay nax sa bopp. yàlla xam na ni je suis très bien placé des fois pour dire des choses am na problème de perception bu am Sénégal dañu ragal dëgg des fois dañu koy ragal xam nga si ñetti at yi passé fii boo nee groupe de presse yi bii mooy premier groupe de presse moo jiitu fii kan moo ko sànq du Youssou Ndour. Youssou Ndour fut un homme politique qui est ministre quand on dit fiscalité fi nga suñu bàyyiwul naa fekk ñu bëri Youssou Ndour la ñu xam waaw na fay ay impôt parce que dans le discours politique daf fi nekkoon lu existe alors que beaucoup de gens n'ont rien compris. ma ne président Diomaye Faye 23 ans la amoon bi groupe de presse bi di ubbi ku ko wax bi mu amee 23 ans bi mu amee 44 ans mooy nekk président la donc xam nga affaire bi du tey boo nee groupe de presse yi tu prends El Hadj Ndiaye à qui on doit rendre hommage. ITV avant ñuy commencer c'est 2STV qui leur a donné un signal c'est pas une télé qui aide une autre télé qui arrive. 2001 tu as un artiste qui wër àddina bi way ba baat bi dagg doomu soudeur am papa soudeur la woon Pouful la jóge wala ma dégg gars yi naan mbir ki laa nekk ñun suñu papa Pouful la jóge am naa ñoo xam ne suñu papa ñoo bokk léegi ba ñu ngi Pouful ba léegi Pouful la jóge xamu ci kenn ñëw fii macha allah am takk bi soxna kooku am béreetu gaw la doom ji di way il a parcouru le monde kenn defu fi plus que lui c'est pas possible ci réew mi xanaa mag ñu baax ñi kenn le gars il vient ici avec son rêve la suite logique kii ñu toog ni fii lañ daan musique ñoom malal fii lañ daan enregistré un gars que je connais qui a benn amour de projet d'innover suite logique musique mooy rajo télé Abdoulaye Wade ne ko doo ko fi ubbee parce que télé bi su ma leen ko joxee il faut ñuy dellu ci ginnaaw ngeen daaneel ma du ma leen jox télé boo leen may daaneel 2006 pourtant bi ñu leen dullee fële yéen malal fële ca kii nu mu tudd ca place de l'Obélisque 2011 la loolu leen place de l'Obélisque fii laa rek kii kilifa xaw ma Simon fii nii ci télé bi oui donc les médias ont toujours participé pour wax que donc El Hadj Ndiaye a eu ce rêve là mooy que man dama bëgg musique def studio jékki-jékki mu def studio suite logique Bougane Gueye Dany travaillait pour Youssou Ndour c'était un employé de la RFM qui vient de Saint-Louis un journaliste bu ndaw il a eu un rêve créer Zik FM muy dox mu créer Sen TV c'est les Sénégalais quel que soit ñoom seen taxaw ils ont le droit d'avoir des ambitions loolu dafa am solo li Sénégalais yi war a xam et je pense que bu ko Sénégalais yi xamee jarul autorités yi di ko xam parce que ci les peuples bi rek moo ñu intérêt il faut ñu xam lan mooy média wu Sénégal fii amul dara amul tous dara amu fi mais xam nga des fois ñu compliqué indi ay termes ay termes techniques affaire yooyu le rapport que le Sénégalais bi mu am ak télé da nga yeewu suba seetaan télé seetaan jàkkaarloo gis fi ñaari spot dafa mën a fay télé ñaata émission ngay seetaan fi doo gis benn spot nit ñi daan 100 000 la am jàllale leen ma spot télé yi dañoo am dara bërki démb Walfadjri fii benn studio moo lakk ñu leen di kiiwal ketal entreprise bu viable c'est Walfadjri bërki démb j'espère que li ma wax génn na Walfadjri bi bërki démb benn studio moo lakk ñu leen di ketal mais ñoom ñëpp xam na presse bi la il faut ñu comprendre benn affaire dañu dugg ci benn affaire boo xam ne on se rend compte que lii dafa utile produit de première nécessité la information émission bi produit de première nécessité la on a ça veut dire man ça fait 10 ans may toog fii heure mënoon naa teg di lekk sama kenn fay ma kenn def ma dara ba dara gajam ni 1 franc du ko fi lekk malal mi 1 franc du ko fi lekk ñu nekk fii parce que on aime notre pays et donc c'est des trucs à gérer maintenant li nga war a njëkk a def mooy lii may am ni balaa ma lay laaj dara lii lan lay rapporter barke Seydina Limamou télé yëpp déficitaire amul benn télé bu fi am xaalis ku fi bëgg sa dënn di jaay milliardaire da ngay nax sa bopp Youssou Ndour lu mu woyee def ko ci télé barke Seydina Limamou Mahdi billahi wallahi taala damay taal sama oto dem ci moom ne ko problème bi dafa am mu ne ma xam naa ne new fi li ma am ak si néew dem leen ngeen def ko ci sama bakkanu doom il faut que nit ñi comprendre jamono dafa dox mu ne ma ay doo leen ma jël ma ne ko mais si je ne dis pas la vérité du ma gor parce que dama fekkee on a des centaines de personnes ici chaque jour damay liggéey si di leen xool naan yàlla bu bato bi suuf c'est ce qu'on vit c'est le quotidien du ma rëy wax ko c'est la vérité non defal ndànk rek quand je regarde DER je veux que bés bu ma àll traité comme ni nga ko waxee ñu mën a am dara il y a des gens qui ont gagné beaucoup d'argent dans leur vie oui
et qui ont choisi def ko ci banque bi toog di xool lan ci am. am ñoo xam ne xamuñu sax xaalis yàlla xam na ko billaahi wallaahi taala lépp lu ñu am rek ñoom li leen di dundal mooy ñu créer benn affaire. Il y a des centaines de personnes qui travaillent ici. Je me réveille le matin je dis man jour laa sant j'ai mon frère qui est là je dis ku ko waxul tu n'es pas honnête ku fi yaakaar Sénégalais bi fi toog si kii naan nañu kii affaire dara amu fi lu ñuy fay. soit da ngay di tëj entreprise yi je vous le dis tout de suite ku fi il faut pas avoir honte de dire la vérité waxuma technique waxuma dara. fay salaire ci entreprise yi gars yi dañuy kot-koti te képp dégg naa ay nit jël seen baat ne télé bi musique moo ko def oui tey bu Youssou Ndour amul woon Sénégal ak bëri jeunes yoo xam ne duñu am ambition ak bëri ñu mu inspiré des gens des hommes politiques et dama leen di wax que ni la responsabilité encore de ce régime qui est le régime de tout un peuple vous avez la responsabilité di ñi nga xam ne sax dañu bokk ci yéen bu ñu koy ngeen leen nekkatuñu opposition on est au pouvoir on doit l'incarner bien sûr ku wax au nom de Pastef tu ne parles au nom de Pastef tu ne parles pas au nom de tous les Sénégalais. tu parles au nom de tous les Sénégalais et il faut que ngeen conscience ci loolu il faut ñu xoolante bët ñu waxante dëgg récréation bi c'est terminé la prolongation terminée si vous voulez que ñu naw ñu cette presse là boo leen laajee dara barke bàyyi laay amuñu ko dañuy tëj dama lay wax dara man sama yoon nekku si ji nga presse bi li ngeen def ni boo leen wàññiwul nit ñi ngi fiy liggéey ah doo leen mën a dem assument ñu leen laaj impôt waxuma impôt de fii da ngay am journaliste je suis libre yoo xam ne da nga leen di fay ils te font un mauvais procès dem di diil seen ay diil di ko teg ci sa ndodd quand je dis journaliste dafa war a am liberté mais dañ ko war a libérer vous savez comment on fonctionne moi je parle de si télé laay waxee xam ngeen nan la ñuy fonctionner fii man dama xam Papa Ngagne ki muy invité kan ndax man maa koy kii c'est à lui de choisir dama xam Aïssatou Diop Fall wala lan lay signifier kii wala Chérif Dia wala keneen wala Abdoulaye Der xam naa ki ngay invité parce que il est libéré des fois boor bu mu mënti nekk nit dina def dara loo xam ne yaa ngi tooñ fekk da ngay nga foog ni toog am politique ngay tooñ fekk sa patron ngay tooñ parce que mi ngi rey boppam di la fay par weer nga dem di def loo xam ne tuuma bi ci daram lay nekk parce que cette personne elle est vulnérable il y a des gens qui sont vulnérables fekk boo xam ne dëggantaan te dëgg rek yàlla du la bëgg et j'en suis un symbole man bugguma dootuma fas yéene tuma toog di weddi naan ñun duñu def li parce que man bu ma kenn fontoog du ma toog naan magum jëmm laa may vulnérable ba naan damay expliquer naan non man meruma nii meru non ku ma wax la waaw parce que xam naa fu may teg suma tànk donc dafa am dara lu am presse il faut que ñu dindi tout ce dafa am lu xew ci dëkk bi ñetti at ndax seen ñun ñëpp en tant que Sénégalais vous incarnez le pouvoir cette presse là dara amu fi man waxuma waxu baal fisc boo leen baalee fisc sax mënuñu fay seen weeru yéen xanaa déggu leen wax bi mais taal leen télé yi ngeen seen ndax am ngeen ay publicité li fi amakas néew ñun ñoo ci xaw a raw tuuti te ñu ngi bëgg a dee benn pub ay 100 000 la 150 000 ah bon yéen noonu yéen mais fan la beneen presse war a jëlee xaalis ngeen may wax lobby am na nit ñoo xam ne dinañu tiggil seen réew pendant 40 ans taxawu ko fu nekk ñëw di jaay seen ngor am plus de 60 ans lépp ñu gis ko ci àddina ñëw di jaay seen ngor si ay affaire yu ñàkk fayda parce que quand on parle de lobby ça c'est très dangereux parce que lobby ñaari façon nag moo am dafa am lobby opposition ak lobby pouvoir yàgg nañu nekk ci même réew nga nekk presse nekk opposant bi falu nga nekk si sa balaxal mbadda ne damaa cotiser parce que la corruption n'est pas que financière ou économique il y a une corruption différée foo gisee presse bu ànd ak benn kii bu mu ñàkkee doole bu ñëwee ñu si gën a bëri des fois da nga gis que ni gars yi dañuy positionné pour ne ah sama gars yi fi ne duñu ma sonal les mots de la presse Walfadjri woo Sen TV woo 2STV woo rajo yeeg télé yi amuñu dara comme club de football yi ñoo yem les mots dafa transversal Jaraaf la mu amoon amatu ko Jeanne d'Arc la mu amoon amatu ko yenn club moo fi nekk fii muy génération foot parce que dañuy jaay Sadio Mané sinon les autres dañu am sax problème carburant Lamba Dia ña fa nekkoon affaire ba daanu na combien de gens vous connaissez ñu am tur damay wax ñun ñii ñëpp toog ci télé di wax ñëpp ñu xam mais suñu ëllëg dañu xam lan la ñaata nit ngeen xam ñu gis ñu xamoon ñu taxawal si réew mi tey jii Manda 2 boo ko demee fekk est-ce que boo ko bëggee ne ko Manda 2 am na 1 million dina la ko génneel et pourtant c'est des gens qui ont tout fait pour ce pays là la presse dañu nekk ci réew mu ndóol ñu am média yu bëri dugg si benn affaire boo xam ne guuta la guuta financier man je ne suis ni père patron de presse aw ma site internet aw ma dara maa ngi nii mais li may wax nii c'est il faut que ngeen xam ne traverser nañu moment yu difficile mais aider ces gens là c'est vous aider mais nan ngeen buggee presse bi mu suqa bi lépp lu état di def dàq ngeen presse privée bi lépp lu état def depuis jusque là dàq ngeen presse privée bi bu coupe du monde ñëwee ngeen jël suñu centaine de millions jox ko RTS yéen a ngi dégg naa RTS ñu ne dañuy jël bu ñu koy wax dañuy nargué oui dañuy jël Jeux olympiques dañuy jël euro mais parce que ils ont de l'argent
parce que c'est mon argent, c'est ton argent. Tu dis loolu yëpp état di leen jox xoolal li ñu tabax fii. Est-ce que en mettant tous ces milliards là, comment même, est-ce que ils ont pensé à la presse privée pour dire mais comment on peut faire pour affaire bi kii et xaw a am balance tuuti. Est-ce combien de milliards ont été investis sur tour RTS yi ñaata milliards. Est-ce que à un moment tey jii nii président Diomaye Faye wala président Macky Sall bu ñuy génn RTS boo fay nekk bu Coupe d'Afrique ñëwee boo ñëwee ñu dàq la yóbbu la tribunal ñoom Mamadou Ibra Kane yóbbu mu ñu leen fële tribunal ak waa RTS. On ne nous donne rien du tout. On n'a même pas droit à un discours du président de la République. dara la presse sénégalaise est marginalisée. fii dara newu fi soo leen mënee toog te dimbale presse warul dépendre si li presse di wax ci yow. que waa ji contre la que waa ji wax lu la neex tu as la responsabilité de le gérer parce que yaay incarné pouvoir ku fi yaakaar dégg que lu la neex da ngay nax sa bopp. les gens là qui sont dans la presse les patrons de presse là billahi wallahi taala yi waxuma la dindi kii yi mënatuñu fay seen affaire yi parce que dugg nañ ci benn affaire boo xam ne mënuñ ci guuta la te presse dafa am solo. comment vous allez faire kenn waxul ñu jël affaire bi def leen lu leen neex mais aider ces gens là à travailler sur un projet durable. c'est la TFM ne peut pas se permettre wala GFM d'envoyer une voiture à Ali Bandel Niang fële ca Fouta ak carburant tous les jours. xam nga lu mu mën par contre il y a un système des gens qui sont des correspondants ñoom ñooy apprécier actualité régionale bi fa nekk ñu dem couvrir ko am na ñu fenn fu ñu koy envoyé bu ñu ko envoyé le rédacteur en chef c'est lui qui fait le tri est-ce que li war na dem wala warul dem man yàgg naa dugg fii di romb ñoom Chérif Dia ñu naan lii du jàll lee du jàll parce que dañ koy kii parce que amuñu moyen ku fi ne da nga am moyen wéy on envoie du crédit kenn amu fi moyen gars yi ñu bëgg dégg salaire bu ñu koy fay dañuy gymnastique à partir du 20 wala à partir du 15 ñi may seetaan ñi nekk si télé bi ñu ngi may seetaan je te dis de lu leer laa lay wax ni jugal mais il faut que ngeen comprendre que ñi ngeen jàkkaar yoon dara maintenant comment faire yéen a xam mais daal c'est un constat que je voulais faire mettre sur la table pour que nit ñi xam. waaw kàddu yi de la Bouba Ndour yëkkati fële ca jàkkaarloo bi niki aljuma ji nu weesu mu nekk kàddu yoo xam ne daal mbokk yi ku ko déglu daal moom déglu ko dëgg-dëgg di nga xam ne nag Bouba Ndour mii am na lu nekkoon ci xolam daal loo xam ne bëggoon na koo génne wax ji nag bëri na rawatina ñoom seen côté muy Futurs Médias gi nga xam ni foofu la mu nekk wax dëgg yàlla ku xool jamono weer yi moom nga xam ne dégg nañ lu nekk wax dëgg yàlla ca groupe de presse la comme yeneen groupe de presse rek ñuy def information di ko joxe comme ni ko ñëpp di joxe waaw di joxe information fépp fu information am ñu joxe ko information en temps réel fépp ci biir réew mi ak bitim réew lu ne nag ñu leen koy waxal mais loolu moom yàgg na ci réew mi mais muy seen télé bi muy seen rajo bi dana joxe information comme ni ko rajo ak télé ci réew mi yëpp di joxe waaw benn journaliste nekk fa ñun la lii ngay wax par la force par A ou B Bouba Ndour wax na ko ci vidéo bi ñoom Ablaye Der ñi muy Pam Ngañoo Aïssatou Diop Fall yow yaay xool ku la neex nga invité ko loolu yoonu télé bi nekku ci kon ñoom amul loo xamante ni parloo ko beneen bi mooy état joxu leen ay milliards benn état joxu leen ay milliards au contraire ñoom Bouba Ndour nee na ñoom dañuy souffrir ndax léegi publicité yi demeetul noonu ca tamit employé li ñu doon daal diis na daal ca jëlu ko ci boppam exemple ndax moom sax bañ na ko ba cité TFM que ni moom publicité yi ngay gis ñuy daw ci télé yi kus ñëw TFM a ci ëppale ci TFM amul tus ci loolu moom kuy seetaan TFM xam nga ni li mu am ci ay publicité moom yeneen télé yi amuñu ko te comme ñoom ñi nga xam ne ñoom nee na ñoom dañoo bari ay publicité ñoom ñooy souffrir kon jëlale naa kon yeneen télé kon ñoom ña ngay dee waaw loolu nag kàddu la yoo xamante ni Bouba Ndour moo ko yëkkati la preuve joxe na exemple ci Walfadjri bi nga xamante ni ndog-ndog daloon na seen kaw jamono yi ci ginnaaw dañoo mujj di leen ketal ngir ñu mën a taxawaat kon yaakaar naa ne tamit boo jëlee exemple bi nga xam ni daloon na ci kaw Walfadjri ñu coupé signalam mu war a fayee employé ba amoon sax ñoo xam ne daf leen a yóbbu woon chômage ndax mënu leen a fay loolu tamit day nekk ci doléance yi nga xam ni Bouba Ndour mi ngi koy xeex bu jombul nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk jamono ji ci pouvoir bi dégg nañ kàddu yi nga xam ni Bouba Ndour yëkkati na ko waaw muy kàddu yoo xam ne daal yaakaar naa ni jombul sax ñoom ñenn ci ñoom ndax thème bi nga xam ne ñu ngi ko doon waxtaanee wàllum fiscal beeg lémpo yi invité woon nañ ñoo xam ne mbokk nañu ci ñoom waaw te yaakaar naa la ci Bouba Ndour waxit daal am na solo lool waaw te tamit ku ne xam na ni patron de presse yi de ay jàmbaar la ñoom ñëpp muy Bouba Ndour muy Youssou Ndour Bougane ak ñeneen ay millions la nam man ko yóbbu feneen investir ko ci biir réew mi ay doomi réew mi di liggéey ci entreprise yi état kon li waree fa mooy mu jàppale leen mooy entreprise boo xamante ni yàlla def na
dem nga ba li nga yore ëpp la doole sa entreprise jëm ci faillite dañ laa war a jàppale mais duñ la seetaan ba sa entreprise fay ñu naan Futurs Médias amoon na fekk ba mu fi amee yéen a fekk yéen a wax ñu dégg loolu yaakaar naa ne amul benn njëriñ muy Futurs Médias muy feneen ak feneen ak feneen waxuma mu jàppale Futurs Médias mais mu jàppale mboolem entreprise yi nga xam ne ñu ngi ci biir réew mi waaw bu ko defee ñoom ñu gis ci seen bopp ndax yaakaar naa ni état ku ne xam na ne état dafa may doole RTS teg na ko loxo bu baax a baax RTS bu doon fekkonte ni li muy liggéey kase ci ay publicité yooyu noonu loolu mënul suqali RTS mais état moo jël ci keesu réew mi nga xam ne ñun ñëpp a ko bokk mu def ko ci télé bi nga xam ne ñëpp a ko moom mu di RTS kon yaakaar naa noonu mu leen jàppale war na ko mën a jàppale yeneen i presse yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir réew mi waaw ndax ñoom it dina liggéey ci réew mi lay des kon yaakaar naa ne état bu leen jàppalee ay doomu réew la jàppale rek waaw ndax ñoom ñëpp ay doomi réew mi lan kon daal yaakaar naa ne kàddu yi nga xam ne Bouba Ndour yëkkati na ko kàddu yi njàngat la waaye tamit kàddu yoo xamante ni waa pouvoir bi ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite war nañu koo mën a dégg ndax am njàngat la moo xamante ni ñoom it war nañu koo dégg kon daal tey vidéo bi loolu ñu ngi leen sant di leen gërëm jaa ngeen jëf.